nga xamante ni Serigne Touba daf ko xeexoon El Hadj Malick xeex ko Maam Limaamu Laay xeex ko Bou Kounta Ndiassane xeex ko waa jàngu bi xeex ko tey jii loolu la Macky Sall bëgg a foqati moom la bëgg a salfaani donc bu fekkente ni nag Macky Sall moo leen gënal seen bopp wala bu fekkente ni nag Sénégal gëmu leen ko toog leen ne yàgg na yasal mais de toute façon ñi nga xamante ni Sénégal leen yitteel dinañ jóg résister ba keroog Macky Sall bi retirer projet de loi bi wala muy quitter le pouvoir. Donc on est très clair avec Macky Sall. Les Sénégalais vont sortir en masse partout dans le pays manifester et ça commence tey la commencé te narul taxaw lu dul Macky Sall retirer projet bi wala mu quitter le pouvoir. Ousmane Sonko en le plaçant sous contrôle judiciaire.